bokk jullit yi ginnaaw bu ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal seexuna seex ahmadul xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih moo ngi leen di soññi sunu bopp di fàttali sunu bopp jaamu yàlla sunu borom mi nu bind te jaamu ko tax mu bind nu jaamu ko ci jëfandikoo ay ndigalam kemtalaay sul kàttan te bàyyi ay tereem yàlla naanu ci kàttanal te tawfiixal ni ci ginnaaw loolu bokk yi li ci tege mooy noo ngi jëme xutba bi ci tomb boo xam ni mooy baaxal sunu dund àdduna ak àllaaxira mooy neexal sunu dund àdduna ak àllaaxira mooy tax yàlla gërëm nu boobu tomb mooy ban mooy alhuda ak njub njub nag mooy li tax yàlla wàcce alquran nee na ko li tubayyina linnaasi ngir leeralal ko nit ñi moo tax moom la njëkk a tudd ci alquran ginnaaw bu mu joxee téere bi zalika alkitaabu laa rayba fii hudan la ca teg hudan moom la njëkk a tudd ci téere bi ba mu ko tuddee ba noppi it ba téere bii jeex lépp hudan rek la lépp ak njub la dara génn ko ci ba alquran jeex zalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqina ba min al jinnati wan naasi dara génn ci hudan kon hudan mooy secret bi njub rek mooy secret lépp ak njub la ak njub nag moom la ñëpp bëgg même ñi gëmul yàlla koo ci waxoon li nga ne mu ne la lu jub la wala lool lay nattale moom la bëgg waaye dafa fekk ne ak njub diisu ko jeex diisu ko définir sa bopp yàlla ci boppam moom mi nga xam ne moo nu bind te digal nu ko moo nuy définir lan mooy ak njub mu wax nu ni qul inna hudallahi huwa alhuda wax yonent bi salaa sallam ne leen njubu yàlla gii mu wàccee muy alquran yonent bi salaa sallam leeral ko ci sunna huwa alhuda loolu rek moo di ak njub geneen njub amut loolu dong mooy ak njub leneen lu mu doon lu jóyoog loolu du njub wax nu ne wala in tabaata ahwaahum baada alladi jaaka min alilmi maa laka min allahi min waliyin wala waaq wala nasir min waliyin wala nasir mu ni boo fi bàyyee njub ji dem topp ñeneen ci lañ la rëddal ne la moo di njub nga topp leen ca ginnaaw boo xamee ni ab jullit nga te alxuraan moo di njub nga wàcc ko fi dem topp ñeneen bis booy dajeek yàlla kenn du dox seen diggante muy tëkk bu garaaw bu doy waar bis booy dajeek yàlla maa laka min allahi min waliyin wala nasir kenn du la fa dimbale kenn du dox seen diggante kon la lay musal bis ba ngay dajeek yàlla mooy fekk nga tege woon ci njub gii nga xam ne moom laa ca muy alquran leneen bokk yi du ak njub dustooru réew constitution réew lu ci dëppoowul ak alquran ak sunna du ak njub te ab jullit da ko war a lànk ak loola ca mën a fekk luñ ni mooy constitution réew mi lu ci dëppoowul ak alquran ak sunna lànk ko ak loola ca mën a fekk ndax du njub ilmaniya mooy laïcité du ak njub du maandu du njub du maandu ndax mbooloo mi li ci ëpp fañ jëm foofa la yëf yi war a jëm te réew mi ay jullit dong nga fa ne kon buñ ne laïcité xam nga luy laïcité loola du njub du maandu kon la di njub mooy dellu si njubu sunu borom gi ci la réew mi war a dox kon bokk yi lu ay nekk lu dul alxuraan lu dëppoog alxuraan ak sunna ak foo ko mën a teg du tegukaay te bis dana ñëw nga rëccu ko ndax loolu rekk moo di jub qul inna hudallahi huwa alhuda ne leen jubu yàlla jii mu wàcce moom dong moo di njub leneen du njub du sol bu dëppoowul ak alxuraan du njub ilmaaniya du njub dara du njub kon loolu mooy tax noo ngi woo sunu état bii nga xam ne moo fi ne te mu fekk réew mi ci yoon woo xam ni ci yoonu kéefër ndax du sóor bi mu fi fekkoon muy institution bi mu fi fekkoon tubaab yi ñoo ko fi defoon alxuraan amu ci dara sunna amu ci dara jullit amu ci dara jullit yi sax liñ ci amoon dañ leen a tollare waaye bokkuñ ca ndax la lay xamal ne dañ leen a tollare waaye bokkuñ ca mooy yoonu wañu war a jaar ku ko ci wéyale yoonu état niwu ci te li nekk ci dustóor bi ku ko wéyale état dal sa kaw kon loolu moo lay wan ni la ca jullit yi am
dañ leen a tolloore waaye bokkuñ ca dustóor ba lépp bu France la bu tubaab la ci lañ ñu doon wéyloo li ci des lañ ñu ko bàyyee. kon ñoo ngi woo état bii nga xam ne moo fi nekk nañ ñu delloo si réew mi ci njubug suñu borom gii loolu mooy li taxoon ñu doon wateel yokk dund baax na defar ay bonatatiya baax na ay hôpital ay yoon ay nangam ak nangam defaru réew loolu lépp baax na waaye am na lu ko gën li ko gën mooy fexe ba réew mi tege ci ak njub fexe ba réew mi tege ci siraatal mustaqim loolu ci lañ leen woo loolu taxoon ñu leen wateel loolu it mooy tax réew mi dox waaye lu dul loolu réew mi du dox si ak ndëng te dara du ca dox ak ndëngte dara du ca dox ki nga xam ni gëmul yàlla nag nga xam ne àdduna mooy àjjanaam kon yow bul nu xool ci tubaab yi ñoo nu gën a dëng ñoo gën a jaamuñu yàlla gëmuñu ko ñoo nu gën a te seenum réew ngi dox waaw ndax ñoom sallallahu alayhi wa sallam dani àdduna mooy àjjana yéefar di mooy àjjana yéefar di kaso ci jullit comme ñoom ci seen àjjana leen ñoom loolu jig na leen fi yow mi nga xam ne jullit nag ci sa kaso nga ne ak jub doo nga la jig kon yow jubu yàlla gi képp la jig waaye gën a jubu bu nu natt suñu bopp ci tubaab bi léegi nag noo ngi yow suñu état bii nga xam ne ñoo fi ne te ñu am ci ñoom yaakaar te loolu tax ñu teg leen fi ndax fi ñu fekkoon réew mi ñuy dox ci dustóor bu bon boo xamante ne bi lépp kéefar la ñu di dox leen sañ ñu ko bañ ay ati at bañ am indépendant ak léegi juróom benn fukki at ak nàngam sunu borom dimbali nañu ba nu xeex ba jële fi ñooña tànn leen teg leen fi ñoom ñu ne ay jullit lañu ay jàngkat lañu ay doomi daaraa ngi ci nit ñu juba ngi ci te loolu lañu woon te it loolu la ñu gisaguñ lu ko dindi kon nag lay tax ñu xam ne la ñuy wax dëgg la nañu wëlbati réew mi nañu jël réew mi ci yoon wi muy dox teg ko ci yoonu siraatal mustaqim loolu nag li ci jiitu mooy soppi nizaam bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee ci réew mi yoon wi ñuy jàngalee ci réew mi nañu ko soppi loolu mooy ndax lu jëm ci tubaab yi lu jëm te los de dustóor ba ca loolu mooy programme yi jàngale mi programme boobu foog ku ñu dindi ko ba mu set tegal na fi programme boo xam ni day dëppoo ak suñu réalité day dëppoo ak suñuy aada day dëppoo ak suñu diine jàngal na suñu démbi réew jàngal na suñu mag yi démb ndax suñu mag yi démb même ña ca doonul ay jullit qualité yi ñu yoroon nit da koo soxla islam da koo soxla ak ngor ak dëggu aw fit am xel loolu moo nekkoon ci ñoom suñu maam même ña ca doon woon a jullit ñu dëggu ñu am ngor ñu am fit ñu am xel ñu fonk seen kàddu loolu la ñu woon ñi ca doon ay jurit doon jikko yooyu qualité yooyu ci seen maam yi tedd ya ba noppi nag boole ci qualité yi lislaam looloo tax àdduna ba àdduna daj mag ñu mel ne sunu magi réew mi amu ci comme neex nag mën ngaa wax la neex mën ngaa tëkkali ku la neex waaye mag ñu magi lislaam ñu mel ne sunu magi réew mi amul ba àdduna daj amul ndax dañoo jël qualité yooyu ñu doon seen maam boole kook alxuraan ak sunna daal di doon tànnee fi àdduna yoo xam ne ñoo gën ci àdduna kon nañ ñu delloo si réew mi soppi nizaam bii nga xam ne moom la ñuy jàngale nañ ñu dimbale soppi ko am nañ ci ñoom yaakaar nag ndax tàmbali nañu ko ndax xam ngeen ni wata nañ fan yi loi boo xam ne bu garaaw la bu doy waar boo xam ni état ya fi nekkoon kenn ñemewu ko na laal ndax tubaab yi ñoo ko fi defoon noppi di ko suuxat di financé ñu koy dundal kenn ñëw laal ko muy président Ousmane Sonko danaa tudd turam du ma ko bañ a tudd ci kaw du ma ko bañ a tudd ci kaw mimbar ndax moo defal l'islam lu jar tudd ci kaw mimbar jël loi boobu porté ko jox ko assemblée nangu ko wote 100% benn ya ko ca wotewut comprendre nañ leen ñooy ñu njëkk ña rek ña ca des ñëpp ànd ak moom wote nañ ko 100% muy loi boo xamante ne bi ñu ko woteeg léegi gis ngeen li nu dikkal ci ay menaces li nu dikkal ci ay tëkku li nu dikkal ci ay menaces kenn xamul nu mu toll tubaab yi dañuy tëkku dinu menacé ba egg ci ne liñ leen daan jox dañ koy téye yàlla dogal ñu daje nit ku jullite koo xamante ne ki yàlla ko gënal mun leen téye leen seenum koom te dem bàyyi nag sunum réew jaajëfe moom te loolu la alxuraan digle ndax makkatal mukarram li jiitu ñuy tere yéefa yee jàkka ja marché fa ne woon boo xam ne jamonoy aj gi nga xam ni weeru aj wépp marché mondial la boo xam ne adduna bépp fay daje te booba yahud yi ak yéefar yi musul ko ne ñoo yoroon alal ji ñoo daan ñëw di tuur ci dëkk bi alal joo xamante ne ji dafa yéeme bari lool
marché bi dox lu ëpp weer woo xamante ni marché aj bi da koy dox alquran xëy na leen innama al mushrikuuna najasun fala yaqrabu al masjid al harama baada aamihim haada keroog fatxu Makka ñu ne leen mushrikuuna yi ay sobe lañu bu ñu jegee ci jàkka ji lu weesu tey lu weesu ren ñu tiit lool nag ndax defe nañu seen économie dara daanu ndax ñii ñoo daan andi alal ji ci réew mi buñ leen teree dëkk bi waxuma la lañ daan andi wala lañ fi daan andi taxaw waaye ñoom dañ leen di xatal kon ci yeneen marché sunu borom leen wa in xiftum aylatan fa sawfa yughnikum allahu min fadlihi insha bu fekkee ak ñàkk rek ngeen ci ragal ñàkk ak am mu ngi ci loxoy yàlla su neexee yàlla mën na leen a wuutal lu gën li fi tubaab bi doon andi loola ñu gis nañ ko ba ñu wéyee si loola gis nañ ko jëmm ji loolu la gëm loolu la xam loolu la gëm wéeru ci yàlla bàyyee tubaab yi ak seen i koom seen i tëkk yu ñuy tëkk nu foofu yàlla doxal seen digg suñu digganteeg ñoom yàlla na yàlla musal ci seen i tëkku ak seenum koom te jox na sunu koomam bopp ni mu ci musaloon Seexuna Ahmadul Xadim ndax moom xupp nañu ko mënaluñ ko dara xëpp nañu ko mënaluñ ko dara ñoom ku ñu xëpp nga jël boo nanguwut a jël ñu xupp la te xupp nga sama kan xaj na ci kon xëpp nañ ni ñu bañ xupp na ñu ngi ñuy xupp yàlla nañ ci yàlla musal ni mu ci musaloon Seexuna Ahmadul Xadim na nga ko musaloon ci xupp tuwaay ak xëpp ya ba ko mag ñi ne danoo bëggoon bu la tubaab yi wootee nga bàyyi nunu wujji ndax yow sonal nañ la mag nga te ñu ngi lay këll-këllee rek mun déedéet sama diggante ñoom kenn doyuma ci ndax ñoom kuñ mënta xupp ba am la danañ la kuñ mënta xëpp danañ la xupp kuñ mënta xupp ba am la danañ la xëpp ba am la moom rek mooy ki nga xam ne moom mucc ci seen i xupp ak seen i xëpp kon nag bu ñu dikkee tey am njiit loo xam ni bon yenn tubaab yu bëgg a andil bëgg koo boole ak lañ ñuy jox bañ na ko ñu téye seen i alal mu ne leen téye leen seen i alal ku ne xam na ne ay menaces ci topp yoo xam ne loolu la xaj na ci yàlla na ci yàlla musal noo ngi sant parlement bi noo ngi leen di sant ci li nga xam ne def nañ ko te leen soññ nag ci ñu continuer ci yeneen ak yeneen guddi bon yi ci réew mi yëpp ñu dindi ko fi ndax am réew ay bon jóge fa moo koy doxal buddi nañ duy nañu buddi beneen criminalisé aw tur rek la du dara ndax càccum jur criminalisé nañ ko bu yàgg ndax dañ na tey la wàllu gën a aay te crime la criminalisé nañ ko criminalisé nañ ko te loi bi te tey jii la wàllu gën a aay kenn mënta dëkk ci àll gone yëpp a ngi ci kaw gi ndax boo dëkkee ci àll bala ngay bay du la amoon njariñ la la fa mënoon a téye mooy am jur boo xamante ni gi moom nga fay téye di ko sàmm di dem ci marché yi di jaay te boo fa yaree dara ñu jël si ko te boo bañee ñu jël sa bakkan moo tax ku bayit bu mbay ma ñoree da ngay boobu la nga boy dem ca toit dem ca taax yi yóbbu ko fa bàyyi àll ba mu ne wéy su fekkoon te ni nag góor-góorlu lañ ci ba càccum jur gi dañ ku dem ca àll ba bay ba am da ngay jënd sa jur teg ko di foccantal kon ñëpp dañuy dellu ci kaw gi dëkk fu ne dellu fa mu ne woon nag ya ne fa xar ya ne fa bëy ya ne fa ganaar ya ne fa ngay dem ci luuma yi di jaay yi di am xaalis di toog ci sa dëkk loolu mooy téye nit ñi ci kaw gi waaye maal asaf tey jii la càcc gi gën a tey la wàllu gën a aay te nee ñu crime la kon criminalité autour rek la du dara li am solo mooy jëf kon nañ ñu dimbali ci càcc gi mu dañ teg ko ci lii nañu góorgóorlu ci càcc gi ba càccu jur gi dañ ci réew mi yeneen bon yi fi nekk ñu góorgóorlu ci buddi ko fi tey soppi nag doxinu njàng leen wi dañuy sopp ci gone yi dëppale ko suñuy réalité ak suñuy diine ak suñuy aada jàngal na suñu démb réew jàngal na suñu magi réew gone yi màggaale ko bu ëllëgee ñu jàngale ko loolu mooy soppim réew waaye loo mën a def te soppi woo doxin wi soo fi jógee ku la fa wutu mën na koo delloo si boo soppee doxin wi ñu jàngal ko gone yi bañ màggaale ko nag bu ëllëgee gis bi def ñu naqaree jële te ñooñu boobaa dañuy am doole kon nañ ñu dimbale ci loolu li ñu def sant nañ leen ci gërëm nañ leen ci waaye nañu jublu nag ci soppi njàngale mi dindi càcc gi dindi benn yu mel noonu ba nit ñi mën a dellu ci kaw gi kenn ku ne fa nga dëkk sa suufat maam nga fa soo xam ne ma nga caa ba yow am nga doolee bay fa te boo fa yow xar ñu sàcc ko wàcc ko fa rek nga mën ñeen ñaa ngi koy jaay borom yi doole yi di ko jëndi te loolu bu fekkoon te ni góorgóorlu nañu ba càcc gi dañ ñëppay dellu ci kaw gi ndax yaru jur dara gënu ko cim réew waaye mënuñu ko kon nag nañ ñu dimbalee ni ñu def ci lii ñu def ko ci lii nu ngi leen di ñaanal nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla kàttanal leen dimbali leen tawféexal leen feeg ñu ngi ci yoon wii te ci soññi nag président ñu ngi koy sant itam nag ndax lu wéy moo ko wéyal lii nag dafa naa wéyale gu ko sax waaye jàpp nañ ni dana ko wéyal te noonu ko ci soññi
noo ngi ko ciy soññi ne na ko wéyal te jublu ci leneen bu mu ko yeexee na ko wéyal te jublu ci leneen ndax nag su ko wéyal soo ko wéyalut nag réew mi ngay jàkkaar lool te jàkkaar léegi réew mi nag sa njariñ nekku si kon nag ko wéyal te jublu ci leneen noo ngi la ciy soññi ñi ko def nag sant nañ leen ci gërëm leen di ca leen soññi ñu yuutu leneen yàlla na yàlla kàttanal te dimbaleen ne tawfiqal nu tegal nu suñu tànk siraatul mustaqim wattul nu sunum réew te musal nu ci ay tubaab yi te téye ñu téye seeni alal te yàlla jox na loo xam ne noo koy moomal suñu bopp yaxfirullahu li wa lakum alhamdulillahi alladi tafarrada fi mulkihi wa baqaah wa taqaddasa fi azaliyatihi fala aynan taraah wa qasama al arzaqa bayna ibadihi hada manaahu wa hada a'taah wa hada as'adahu wa hada ashqaah ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yawmi ardihi wa liqaah amma ba'du fa uusikum wa nafsi bi taqwa allah faqad faaza man ittaqaah wa uxadirukum an almaasi faqad xaaba man asa mawlaah wa laazimu taatahu fa fi taatihi ridaah wa amurukum bi taajili tawbati qabla an yabluga al ajalu muntahaa waxdaru zamaanakum haada fa innahu zamaanun qalla xayruhu wa kasura balwaah wastaxala kullun minna bi talabi dunyaa fa waa asafaa waa qillata xiilataa fi yawmin tazharu fiihi alfadaa'ix wa tashhadu alayna aljawaarix walxaakimu huwa allah yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawmaidin lillah wa fi lxadiis irhamu salaasa ganiyu qawmin iftaqar wa aziizu qawmin zal wa faqihan tal'abu bihi aljuhaal liyaghfira allahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimiin